Salam sama gars yi dal leen ak jàmm sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen a bëggoon a wan naan ngeen di def ba créer ñaari wifi en tout cas wala lu ko ëpp ci modem ci benn modem wifi voilà li tax mu am solo nag tey say soo leen amee ay gan mën ngaa créer beneen réseau boo xam ne légal na Orange te réew ko nga xam ne suñ ñëwee rek boobu ngi leen a connecté suñ demee nga xam ne da nga koy fay sa wifi bi day allégé wu ba léegi du surcharge ba pare données dana connexion bi dana tax mu gën a fluide parce que fekkee dafa am invité nga dugal leen wifi bi day gën a fees voilà et tout ça pour nga def ko nag lu yomb la da ngay ubbi Google Chrome nga def 192.168.1.1 voilà léegi tey soo ko defee nga connecté voilà cas bi nag ñaar rek la ñuy mën a def ñaar wifi léegi fii nag dalay laaj mot de passe voilà léegi soo defee mot de passe bi benn étiquette bi mu ngi sa dernier le modem mu ngi ci benn étiquette la bu autant bu ma étiquette boobu ngay dugal mot de passe bi nekk foofu wala fekkee modifié ko tamit nga joxe mot de passe bi nga dugal foofu bi nga modifié fii nii voilà man nag cas bi man dama modifié sama mot de passe donc enregistré woon naa ko pare damay def ok rek léegi fii mu laaj ma sauvegarde soxla ma ko sauvegarde léegi soo ñëwee ci interface bi ngay daal léegi soo ñëwee ci interface bi nga ñëw nga wàcc nga dem ci réseau kii comment réglage après nga ñëw ci standard voilà soo ñëwee ci standard soo xoolee da nga gis wifi 2 guest mooy bii nii nga koy activer ak wifi 2G 5 CRC boobu ñoom ñaar yooyu ngay activer léegi gis nga fii nii dafa lay laaj pour nga jox ko benn tur voilà léegi par exemple mën naa ko tuddee visiteur voilà léegi xoola gis nga ci wifi kii bi la nag mooy bi mu def wifi 2.4R voilà léegi mot de passe orange 123 léegi soo wàccaatee ci suuf voilà mooy guest bi beneen bi mooy bi nga xam ne 5 GHz bi la boobu tamit da nga koy coché soo coché nga joxe waat même tour bi visiteur léegi ñu joxewaat même tour bi voilà léegi visiteur voilà léegi après même mot de passe bi tamit ñu def ko orange 123 voilà léegi lii soo ko defee ay instant da nga am ñaari wifi sa benn wifi bi nga xam ne tey fekkee da nga am ay gan rek gan yooyu ci wifi bi nga xam ne visiteur la tudd moom ngay ñëw nga dugal mot de passe bi voilà mën nga changer mot de passe bi tamit su la neexee voilà yow yaa xool rek gisoo par exemple xam moo joxe un exemple parce que par défaut orange point 123 moo ci nekk voilà léegi nag da nga koy changer pour avoir plus de sécurité su la neexee nga xam ne par exemple ki nga xam ne yor na modem bi su ñëwee du ko mën a deviner voilà léegi tey su ma defee nii ba pare instant su ma defee appliquer rek da ngay gis ne wifi bi day apparaître comme étant wifi normal voilà kenn day mel ni sax ñaari wifi nga yor te ci benn modem bi kese nga ko defaree voilà léegi bii nii mën nga ko defar mot de passe mën nga ko jox képp koo xam ne rek par exemple de la set voilà comme ça ngeen mën di connecter sans problème voilà su demee tamit rek da ngay fay comme ni nga ko defee woon rek benn yoon mu jeex waa kay sama gars yi fii la ñuy yemali vidéo bi tey fekkee vidéo bi neex na leen maa ngi ñaan ngeen like ko parce que dafa am solo ngeen partager ko ak seen gars yi tamit loolu tamit lu am solo moom mooy doole seen jaa ngi jëf